ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo spécial Ramadan. son bi ngeen di dégg waa NASA ñoo ko enregistré mi ngi bawoo ci ab bidéew buñ tuddee Pulsar. 60 ans ci ginnaaw kenn xamul woon ndax bidéew bu ni mel am na. technologie bu xarañ bu am doole bu développé bu ñu mënoon may ñu mën a capter dégg ak enregistrer son bi tamit amul woon mais lu ëpp 1400 ans ci ginnaaw bidéew bu ni mel di Pulsar alquran xamle woon na ko ba tuddee ko aw saar at-Taariq. bismillahir rahmanir rahim was-samaa'i wat-taariq. maa ngi giñ ci asamaan ak ci taariq. wa maa adraaka mat-taariq. ana lan moo lay xamal luy taariq. an-najmu ath-thaaqib. mooy bidéew bay leer naññi. baatu taariq mi ngi jóge ci baatu tarq di tekki dóor wala fëgg at taariq di tekki kuy dóor wala kuy fëgg. baatu taariq tamit day tekki visiteur imprévu ou visiteur nocturne maanaam gan gu bette wala ganuk guddi. bu njëkk arab yi ci ay tànt lañu daan dëkk saa bu ñu amaan gan bu bette wala mu guddee fekk nit ñi fatu gan gi day for ñaari donju xeer di leen dóorante pour yëglu. nañu dégluwaat son bi ngeen wax ma lan la leen jox. subhanallah, lu nopp mënul woon dégg, lu bët mënul woon gis, lu xel xalaatul woon la alxuraan xamle lu ëpp 1400 ans ci ginnaaw. avant ñuy gën a xuus ci vidéo bi dañuy leeral ni jamono yi alxuraan di wàcc science développé wul woon noonu. teg ci tamit arab yi seen xam-xam ci wàllu bidéew asamaan si ak jaww ji dafa néewoon lool. waat yu bari dañ ko daan firi ni ñu ko déggee ak fi seen xam-xam yam. la terre est ronde maanaam suuf si dafa rond. loolu ñun ñépp jàng nañu ko wala ku ko jàngul tamit dégg nga ko ndax science saxal na ko. mais laata science di ko saxal alxuraan waxoon na ko. moo bind asamaan yéeg suuf si mooy muur guddi ci kaw bëccëg mooy muurit bëccëg ci kaw guddi. baatu arab bi firi muur ci aaya bi te muy yu kaw wiru mi ngi jóge ci kaw wara di tekki tamit lëmës comme ni arabi di lëmësee seen kaala yi ci seen bopp yi comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi. ngeen gis ni alxuraan mi ngi ñuy junj ni suuf si dafa rond mais rond ci ban anam. alxuraan gën na ko leeral ci suura 79 aya 29 ak 30. moo lëndëmal guddi gi leeral bëccëg gi ginnaaw loolu moo tàllal suuf si. baat bi wolof di firee tàllal te muy daha moom ak baatu dahu ñoo bokk benn racine maanaam ñoo bokk fi ñu jóge. baatu dahu di tekki exactement nenu Autriche. tey science xamle na ni suuf si rondwul yam ci mais dafa ovale comme nen. wet yi dafa génn kaw gi ak suuf gi daldi tàcc maanaam aplati au pôle nord et sud.
dina am ñu ne loolu du révélation du miracle ndaxte xam-xam bu ni mel grec yi xamoon nañu ko bu yàgg dëgg la mais du ñoom kese ñoo amoon ay xalaat ci naka la suuf si mel am na ñu jàppoon ni suuf si dafa plat mel ni disque des dizaines voire même des centaines de théories ñoo fi amoon donc pour ku mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku jàngul mënul bind mënul liir tànn benn ci théorie yooyu mu tombe juste probabilité bi 1 sur 10 la voire même 1 sur 100 ak li alquran wax ci domaine science yépp lépp tombe juste lu ni mel xel nanguwu ko tey ñépp xam nañu ni la terre tourne autour du soleil et sur elle-même maanaam suuf si taxawul day wëndeelu ak di wër jant bi mais li ñu bari xamul mooy le soleil également tourne sur lui-même maanaam jant bi day tourner maanaam day wër boppam science dëggal na ko depuis dans les années 1600 mais am na lu jiitu science lu ko waxoon te muy alquranul karim ci suura 21 aya 33 moom yàlla mooy ki bind guddi gi ak bëccëg gi ak jant bi ak weer wi ku ci nekk di daw ca rëdd wa ñu ko rëddal baatu yasbaxuun bi ñu firee daw ci wolof mi ngi jóge ci sabaxa di tekki tamit orbiter tourner sur soi-même ak rotationner les états de la matière presque ñun ñépp jàng nañu ko école li ñu jàngal mooy il y a 3 états de la matière solide liquide et gazeux mais est-ce que xam ngeen ni maintenant il y a 4 états de la matière quatrième bi mi ngi tudd plasma bi ko scientifique yi découvrir ak léegi yàggul dara pour ñi xamul lan mooy les états de la matière mbir yi nii la demee science dafa mës a jàpp ni lépp li nekk ci kaw suuf ñett melo rekk la mën a am la mën a doon soit solide muy lu dëgër liquide lu ndoxe wala gazeux ngelaw wala ñu ne saxaar exemple bi gën a simple biñ leen di jox mooy ndox mën na former doon glace seey doon ndox mën na bax ba ngeer doon saxaar delluwaat doon ndox lépp li nekk ci àdduna bi mën na jël ñett melo yooyu lépp mi ngi dépendre ci fi ñu koy jaarale mais tey scientifique yi dañoo trouver beneen état bu bokkut ak ñett yooyu bu mën a jóge ci gaz ñu naan ko plasma scientifique yi dañu jàppoon ni benn vide moo nekk ci jaww ji maanaam ci univers bi ci diggante planètes yi jant bi ak biddew yi mais ndeke plasma moo dox seen diggante matière bu raar la ci kaw suuf mais fees dell ci espace bi occupé lu tollook 99,9% ci univers bi mais est-ce que xam ngeen ni alxuraan waxoon na ko wala ñu ne junjoon na ko lu yàgg déglu leen aaya bi mooy ki bind asamaan yi ak suuf si ak li nekk seen diggante subhanallah li science découvrir lu yàggul dara tuddee ko tey plasma su fekkee ni yow mi seetaan vidéo bi tey ngay door a dégg ak xam 4e état de la matière bii di plasma bindal ñu ko ci commentaire yi weer wu ñuy seen ci kaw asamaan si amul lumière boppam
maanaam du ne day tàkk mais jant bi moo koy niital muy leer. weer wi deful lu dul refléter lumière jant bi maanaam jant bi mooy tàkk di ko leeral. tey science saxal na ko mais alxuraan moo ko njëkk a xamle bu yàgg. mu def ci weer wi muy leer mu defit jant bi mu di làmp. ci beneen aaya ci saaru Yunus mi ngi waxaat naan moom mooy ki jox jant bi tàkk-tàkk jox weer wi leeraay. niir yi ngeen di gis ci kaw asamaan si ñaata ngeen yaakaar ni lañuy peser wala ma gën leen a yombalal laaj bi da ngeen jàpp ni dañoo diis wala dañoo woyof. déglu leen li ci alxuraan wax ci suura 7 aaya 57. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. moom mooy ki yabal ngelaw yi ñuy tasaaroo lu jiitu ba bu ñu yanoo niir yu diis ñu nàndal ci réew mu bekkoor ñu wàcce ca ndox génn ca bépp xeetu doomu gàncax. ak ci suura 13 aaya 12. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. moom moo leen indil melax ngeen yëg ci am tiit ak njàqare te moo sos niir yu diis yi ak ndox. pour muy leer niir yi diis gann lañu def. selon scientifique yi benn nuage rekk mën na peser ba 500 tonnes. subhanallah kan mooy gis niir yi ba mën a yaakaar ni am nañ poids bu ko science prouvé wul woon. atmosphère bi maanaam li ñuy woowee asamaan njariñam mooy di ñu aar ci rayon X ak rayon ultraviolet yi jant bi di sànni pour mu bañ a yegsi ci kaw suuf si. su dul woon ak asamaan si pour nit nekk ak dund ci kaw suuf si du mën a nekk. asamaan si day jouer comme rôle plafond wala ñu ne filtre bu ñuy aar ci jant bi. lu ni mel alxuraan xamle woon na ko bu yàgg. def nanu asamaan si mu nekk am téeg munu wattu te ñoom ña ngay dëddu suñuy kémtaan bañ leen a seddu. et nous avons fait du ciel un toit protégé et cependant il se détourne de ses merveilles. am na fu doomu aadama bi di tollu ci kaw asamaan dootul mën a nooyi lu dul mu am ay jumtukaay yu yees. pour doomu aadama bi mën a dundu dafay soxla ngelawu oxygène boobu tey science xamal nañu ni lu ñuy gën a yéeg jëm ci kaw asamaan muy gën a wàññeeku di gën a néew. doomu aadama bi lu muy gën a yéeg di gën a am jafe-jafe nokki dëndëm mel ni lu xat di gën a seere. li science découvrir lu matul 200 at ci ginnaaw la alxuraan waxoon lu ëpp 1400 ans ci jamono yoo xamante ni lu day ni vélo comme moyen de transport amul woon. asamak avion wala vaisseau spatial wala sax nit di xalaat dem ci kaw jaww ji. ku yàlla bëgg a jubal dafay ubbi dëndëm ci islaam ku mu bëgg a bàyyi cik réeram
day bàyyi dëndëm nekk ci xat gu tar ba mel ni day yéeg jëm kaw asamaan. fer bi ñuy gis ci suuf si te di ko jëfandikoo ci wàll wu ne, science tey xamal nañu ni judduwaalewul ak suuf si, maanaam jógewul ci suuf si. fer bi ñuy utiliser ci jaww ji la bàyyeekoo wàcc ci kaw suuf ay milliards d'années ci ginnaaw. lu ni mel alxuraan waxoon na ko bu yàgg ba tuddee ko sax aw saar, muy alhadid. wàcce nañu weñ gu ñuul mu am kàttan gu tar ak ay njariñ ñeel nit ñi. rax ci dolli baatu alhadid valeur numérique bi ci arab 57 la. saar wi ñëw nekk 57e saar ci biir téere bi. bu ñu dindee article défini bi, maanaam al di tekki ci français le, mu deseñu baatu hadid maanaam fer, valeur numérique bi day nekk 26. 26 mooy numéro atomique bu fer. fii lañuy yem ak yéen tey ci alxuraan ak science. ñu leen di jox dig daje ci yeneen vidéo ñëw ak yéen ci ndundat yi, ci doomu aadama, mala yi, garab ak yeneen mbir yu ñuy faral di gis ci kaw suuf. jaa ngeen jëf.